فكل من قد قدر مولد أفضل الورى معصما مبشرا بشكر أو لحم فإنه قد سفر بما يديم بشرا ولا يلاقي الضرر يوم اجتماع الأمم فمن تاسين مولد سيد الورى تباركا فسيرا نمو بالفرغم فمن تامن أيعا لمن لو قد قرر مبجلا فعبا خيرات أهل الحمم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل ولي ولي بركة برم تايف. بوكي جوليدي بوكي طالبي بوكي ريومي اك بيتي ريومي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir sama borom yagal ko fi lol te may ko wér. Diko ñaanal Serigne Ahmadoul Moukhtar mi yor caabi buntu kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim. Diko ñaanal sunu wayjur Cheikh Abdourahmane mi yor caabi buntu kër Serigne Cheikh Amadou Mbacké Guèye Fatma. Waye diko ñaanal Serigne Moussa Mbacké Ndiagne mi yor caabi buntu kër Serigne Mbacké Mouhamad. Njabootuk Serigne Khadim Mbacké ibnu Serigne Mouhamad Mbacké Taif ci Louga ak mboolem démembrement yi ko composé muy section Louga wilaya bok ci fédération bi Xidmatul Khadim di njabootuk Serigne Khadim gi mu àndal li liggéeyal yàlla ak ànd liggéeyal Serigne bi ñoo am mbégte di woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne amul lu moom te Serigne bi jotoon digal ci wajjëram bu tedd Serigne Mbacké Mouhamad muy màggal guddi ganek àdduna sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kamaamam jëni woon mawliduhu muhassamu mubarakun muhtazamu tahsimuhu yanatu ala sabil taxaddumi bis boobu moo del siwaat yamoon ak kañ altine le 18 octobre 2021 di fukki fan ak ñaar ci weeru rabihu awal atum 1443 fan la ñu koy defee fii ci pàgg bu tedd bi di kër Serigne Louga bayaat bi nga xam ne moo jàkkaarloo kër Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha ñu ci woo ko jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp fu waay mën dégg suñu kaddu bàyyi Alaaji Daouda Fall na nga waajal bis bu rëy bis bu nu baaxoo waajal naka lañ ko war a waajalee. mooy bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag nu yàgg koo amal waaye nu toogaat ci kanam nag ki nga xam ne si mooy sunu sëriñ sunu sang sunu yaakaar tey ak ëllëg di sunu buntu nag ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul waaye di sunu buntu ci kër Cheikh Moustapha al Karim kooku mooy kan Serigne Khadim Mbacké ibnu Serigne Mbacké Mouhamed toog nii ci sunu kanam nag nuy ñaan ci yàlla mu yàgg fi lool ci wér ak njabootu Serigne Touba yëpp ak taalibe yi bisu boobu nga xam ne si nag mooy bisu gàmmu ñu fas ko yéene amal comme ni ñu ko daal amele comme ni ko Cheikh Mbacké bu waxee léegi ci place bu mag bii nga xam ne si mooy bayal bi ci makkaanum Serigne Touba waaye kon bis baa ngi noonu bis boobu nag ki nga xam ne si mooy Serigne Modou Mané Guèye di premier vice président wu section bi topp ci Serigne bi fa tabarakallah mi ngi woo bokk yooyu waaye bis boobu Soxna Anta Ndiaye Dieng mi nga xam ne si mooy président village des femmes mi ngi woote comme ni nga ko daan defee jigéen ñi nga xam ne si ñoo nekk ci biir commune bi ak département bi yëpp caaju ci Daaru Xudoos ñu ngi leen di woo ci bis boobu di leen ko soññ di xam ne bis bi seen bisu bopp la waaye bis boobu Serigne Khadim Seck mi nga xam ne si mooy président village des jeunes ànd ak jeunesse bi yëpp nag waaye ànd ak waa village bi dana ànd na ñu ngi koy nag soññe nag ci ñi nga xam ne si ñooy daayira yi nekk ci biir commune bi ak daayira yi nekk ci biir département bi yëpp di leen xamal ne bis bi seen bisu bopp la bisu boobu nag Serigne bi ci boppam mi ngi xam le ni mi ngi ci woo ku mu bokkal Serigne Touba ku nekk waaye mi ngi ci woo ku mu bokkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen xamal ni bis bi bisu njàmbur la waaye bisu lépp la. jërëjëf Serigne Maodo Fall ñoo ngi jox kàddu gi Baye Samba Fall ci turu mag ñi. may wax ci turu Modou Mané mi nga xam ni moom mooy jëwriñu section Louga moo topp ci Serigne bi mu ni mi ngi dañuy woo maanaam mbokki taalibe yi ñu nu bokkal Daaru Xuddoos te ñu nekk ci biir commune bi ak ci biir département bi bàyyiwuñ ci kenn ba Sénégal gépp fépp fu waay mën a jóge te di jullit te nu bokk Serigne Touba nee na Serigne bi nee na mi ngi lay yëgal bis bii muy bisu gàmmu di altine 18 octobre 2021
di ko yëgal kilifa diine yi nga xam ni it ñoom la ñu bokkal dëkk bi ñi nga xam ni danoo jaxasoo ak sëriñ bi ñooñu sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal bis bi bisu gàmm gi nga xam ni bisu boppam la ndax li tax muy bisu boppam mooy ndigalu sëñ Mbàkke Mouhamed moom la ko ci ndigal loolee ci la tënku te di ko def muy bis bii nga xam ne amul lu dul moom kon mi ngi ciy woo mbokki julli yëpp di ci woo mbokk taalibe yëpp di ci woo nag département bi bàyyiwuñu kenn képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah te nekk ci région bi rek wala nga nekk ci Sénégal sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi. jërëjëf Baye Samba ñoo ngi jox kàddu gi kon Serigne Khadim Seck ci turu wilaya jeune. mbokk taalibe yi mbokk jullit ñi ñu ngi leen nuyu baax di fas yéene yëgati suñu kàddu ci kanamu sëriñ bi di sëriñ Khadim Mbacke Mouhamed ci woote bu yaatu boobu nga xam ne yàgg na ko woote yàgg ko ànd ak mbooleem mbokk taalibe yi mbooleem dëkkandoo yi mbooleem waa Louga waaye mën na ne mbooleem waa Sénégal moo xam mbooleem ñu aj ci fédération bi la wala mbooleem fi ab mbokk taalibe di jógee rek moo xam wëlëral moo xam di woote bis boobu nga xam ne mooy bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam moo taxoon sëriñ bi di wax ne ta'zimuhu bi sunnati sëriñ bi teg tànkam foofu ba mu ci amee ndigal ci woy juróom ba léegi mooy woote ko te dundal lépp ci sunna njàngum alxuraan njàngum xasida ak berndeek zikar ak fanaane tant ngir jëmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ciy woon ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci comité directeur wilaya jeune bi moo xam ñu féet ci biir dëkk bi la moo xam lu génn dëkk bi la moo xam fu mbooleem mbokk taalibe nekk tey ndaw war ko ànd ak ñun rek ñu ngi ci woo ñëpp di wax ne liggéey bi door na waajal bis bi incha allah di ñaan suñu borom may ñu àgg ci ak jàmm ànd kook sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Khadim kàddu yu rafet na ñoo ngi jox kàddu yi sunu yaay soxna Anta Ndiaye Dieng ci turu wilaya femme bu Louga. maa ngi sant yàlla sant yonent bi di sant sëñ Touba di sant sëñ Khadim yàlla na fi yàgg lool te am wér yàlla na fi am téeméeri at ak fukk ak juróom-ñett wu dara manqué ak xale yi ak mag ñi ak mboolem jullit léegi nag nun noo ngi dem ci gàmm gi mooy sunu gàmm màggal gi jàll na war na sunu màggal gàmm gi mooy sunu gàmm maa ngi woo ñëpp nag bu kenn des maa ngi woo góor maa ngi woo jigéen maa ngi woo sama mbokki daayira yi xam naa ne nun bëree nun rek jigéen ñi kenn du dem banu bu soobee sëñ Touba maa ngi woo wilaya femme maa ngi woo wilaya jeune yéen ñëpp xale yi da ngeen yéenee jiitu léegi la topp suñu gannaaw ndax ay mag lañu maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant sëñ Touba bis bi lu waaye am na ci def lu waaye amul na ko jéem def ko ci ndax bis bi jar na lu ne bis bi jar na lu ne man de jaral na ma lu ne te sama mbokki jigéen jaral na leen lu ne luy tardé moom du ci ñoom parce que sëñ Touba sant naa yàlla sant yonent bi sant sëñ Touba. jërëjëf soxna Anta kon noo ngi jox kàddu gi Serigne Sayer Cissé mi féete woon wàllum njàngum alxuraan mi ak xasida yi. di jiital ñu ngi siyaare suñu Xaadim ak suñu wasalit di ñaan suñu borom mu may ko fan wu gudd ànd wér gu yaram ba nga xam ni moo dem yéen a am ci toolam mbaam bépp suñu borom na ko kattanam ba mu def ko ñu ko bëggat lépp an tawfiix di wax rek di soññee rek comme ni nga ko daan soññee ci li bi nga xam si ni moom la doon jàngul ci lu jëm ci wàllu alxuraan ji ak xasida yi maamam yi mu wax ne maanaam alxuraan ji lu mu gën a baree ci la gëne loolu cosaan mooy maanaam ñetti kaamil mais lu mu gën a baree fi mu toll ci la gëne lu jëm ci xasida yi itam mooy muqaddimatul xidma ak nuuru daarayni mafatihul bisri jasbul xulub mawaahibu naafix muqaddimatul amdah tuhfatul mutadarriina ak xasida ayatul kursi ak jaalibatul maraqib ak fulkul masfun yii xasida la wax nañ maanaam nañ ci jàng te lu mu gën a bare moo gën donte gën a xasida Sëriñ Tuubaa moom yëpp a baax waaye comme xas ba am yu mu tudd rek xam naa ku ci mën a tënku mooy gën génnewuñ ci gën xasida nag waaye daal ku ci mën a tënku tam mooy gën ñu góorgóoru ci baax rek ndax it ki ñu koy def tam da koo jar ndax ku toll na Seydina Muhammad ñu ne maanaam ab bisam la ñuy màggal kooku maanaam ñëpp ñoo ci war a góorgóoru ñun nag nañ ci am ak sant goo xam ne ci war a sant borom ndax ku ñu suñu borom féetal mi sëñ Xaadim bisub gàmm la ñëpp xam mooy bisam tey dafa nekk farata ci bépp kilifa bi ne dafa nekk farata ci yow ni ko maam joxe mawlidoo muazzamun mubarakun muhtaramun tansimu yanhatimu ala sawi taqaddum noonu ko sëñ Tuubaa waxe kon nag suñ borom dañoo baaxee suñu Xaadim suñu sëriñ moo mu jàpp bis gàmm di mu nekk bisam ñun dañ ci war a góorgóorlu baax tax na maanaam ndigal li mu ko jëfee dañ ci am ñaari tuyaabay jëfee sa ndigal sëriñ muy lu kawe ak tuyaabay màggal guddi Seydina Muhammad muy loo xam si ni maanaam dara féete ko kaw kon nag nañu ñaan suñu borom kàttan nañ ba nga xam si ni ko suñu borom bëgg nañ ko defee noonu lépp ana tafiq allahumma salli ala Seydina Muhammad wa hab lana dhurriyatan tudimu alhamala sala ya xadim jëmm joo xam ne aw doxinam lépp ci ak taalibe la ko teg ndax Serigne Touba aw sant kenn tu ci bokk ak moom pas-pas rek ak yéen a ju raf ci lañu bokk ak jëf kon ñun ñëpp nu bokk déglu suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Mouhamed Mbacke Taïf
bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokki taalibe yi ñu ngi fas yéene joxe ndigal lu diis ci nun waaye nag ak cant rek lañ koy def ndax ku sëriñ bi ne waxal boo xamut li nga waxit dana la déy li ngay wax kon mu fas yéene tàmbali waxee ci xelum sëriñ bi nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax mu ngi sant yàlla bu baax di santal ñëpp yàlla te di wax na ko ñëpp santal yàlla nee na nag mi ngi tàmbalee di ñaanal way dawlu yu yàgg ya ak yii teew xam ngeen li nu yend woon tey nee na mbooloo mépp àndandoo sant yàlla ndax am ndigal dafa baax waaye am ndigal amaat ndigal ca biir ndigal ya day tax mu gën a baax nee na nag toogaay bii ni mu mel kàddu yi fi jóg li ko waral mooy wane rek ne kenn ku nekk wet ga nga féete sëriñ bi dala caa wóolu jox la ko te nga di ko doxal doxin wu rafet ci siraatal mustaqima nee na mi ngi leen ciy gërëm nee na wàllu boppam nag la mu waxoon rek moom lay wax ma ngay sant kilifaam yi nekk ci kanamam tàmbalee ko ci sëriñ Moustapha Mbacke di jëwriñam ci këriñ sëriñ Mbacke Soxna Lo di ñaanal sëriñ Abdourahman ak kilifa yi daal Xuddoos yëpp ak sëriñ Ahmadul Maxtaar ba ci sëriñ Muntaka di wax ne li mu leen daan fàttali rek loolu rek lay fàttali ndax loolu ko moo ko fi bàyyi ragal yàlla jaamu yàlla sellal setal dëgër pas-pas teraf di yéene nee na lii rek moom lay santaane nee na nag li tax mu wax ne nan jàng nangami xasida xam na ne taalibe yi xër nañu lool te it li sëriñ bi bind bari na lool wante diggante fii ak gàmm loolu yi mu fi joxe su ci nit ñi nabee ba ca bis ba ñu ànd ak moom ba gàmm gi jeex am na njort lu rafet ci ne la ñu wax ci kuy rafetal di waajal gàmm da nga koy waajal lu sori ndax ku tedd ki sëriñ Touba mag ñi ko xam nee nañu bu weeru gàmm masoon a teru lu masoon a jafe soo ko wutee ci moom am ko bu dee lu baax ndax lu baax rek am fa moom kon moom itam moo tax mu wax ne nañ gàttandoo weer wu tedd wii ak xasida yii nga xam ne comme wadde sag nopp dana xam ne xasida yëpp a baax waaye yii moom defe naa ne ca kanam la bokk kon nee na nan ko fonk te it nee na fàttewul mag ñi nga xam ne ba yëf yi tàmbalee ba léegi ñoo nekkoon ci ginnaawam di jàpp tëw a bàyyi ba seenu njaboot tey jii nee na jarut muy tudd kenn ndax ñun ñëpp noo fi nekk ndowoon di wàllu ndey di wàllu baay di wàllu maam ñëpp a ngi fi nee na daal lu Serigne Touba di fay ku doxee ndigalam yàlla na ngeen ko am lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sotti ci weeru gàmm yàlla nañ ko am te buñ ko amee yàlla nañ ko téye te buñ ko téye yàlla bu mu yàqu wax ji nag mën naa gudd lool waaye lii la ma waxoon ne soo ko ci sànnee li ci des nit ñi danañ xam la ca deg ndax sëriñ bi fenn rek lay daan waxee mooy li mu nekk nit ñi xam nañ ko jarut mu di ci wax li mu bëgg nu nekk ci moom la ñuy joxoñ te yaakaar na ne ñëpp nekk nañ ci waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon xew-xew baa ngoog dañuy yendoo jàng alxuraanul karim ak xasida Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Mustafa sëriñ Xaadim Gueye mooy fanaani guddi gi sëriñ bi mi ngi fas yéene ànd ak bis bi ak ñi mu ko daan àndal muy bokkam yu baax yi di njabootug boppam muy soxna Sukayna Mbàkke bintu sëriñ Mohamed Taïf soxna maam Faati bintu sëriñ Mohamed Taïf ak soxna maam Faati Jaxate ak mbooleem njabootu kër gi ak bokki bopp yi ak bokki dara di ñoom ñëpp kon bis baa ngoog mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam kañ lundi le 18 octobre 2021 yemoo ak fukki fan ak ñaar rabiul awal 1443 fan ci bayal bi jàkkar ko Cheikhul Khadim fii ci Louga noo ngi woo ñëpp di ñaan ñëpp ñu àgg ci ak jàmm te lépp lu ñu ci def moom day angal mu sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh faman yuasi mawlida xayral baraya ahmada fakka sayyidun sayyida badran bi xayril waali